koor gi me yaa ngi déranger nit ñi yow ah xanaa xamoo ci weeru koor lañ ne koor kenn du bruit ah lal fii sax man nekk fii woor du lay tànkal fi rere moom man moom daf ma jaaxal moom chaque jour ak kol chaque jour kol xam naa dina mës a kol ba kol boppam ah kon daa metti de waaye nag lii moom yàlla rek ko mën 2 jours sama biiru yaay laa woor man ba ma nekkee liir sama yaay daa ñëw indi ni ma xam na ndogu ñu yeewu may jooy mu ne xaar ma nampal ko déedéet sama mag yi ñoo jég saa daan ni yaay mbay mu ngi jooy boobu liir laa jég saa sama yaay ñëw di ma jox ween bi rek ma ne ko nii def nii woor ma ne ko nii sama yaay xam ne damaa woor man boobu liir la man dama yàgg woor mais xoola heure bi ñii ñu ngi sebet ceeb yi ah ñii ñu ngi préparé tey ceeb bi di xeeñ ceeb bu jën bu xonk mais dara xeeñul ceeb xeeñul dara xeeñul ni koor rek la mën a ne oh ah mami Koura rek bu la masaan téyel ceeb ah ba rosi foo mënti ne da ngay toog ci abu sax rosi bi di la fa fekk mais tey ceeb dem na ndekki dem na naan ataaya dem na naan ndox dem na toog rek di xoole fi des naa koor moom yàlla rek ko mën a teg doomu aadama waaye xam naa ni sëriñ bu fi doon jóg daan naan kaa leen woor kaa leen woor rek sëriñ bu ko doon xalaat rek naan kaa leen woor waaw booy damay wax waay fayal nit ñi nag damay wax su ma mënee yaay wax rek mais lu booy tamit nag da nga dëkk fi ay tamit sama dëkkandoo nawle la tamit waaw booy wax rek boobu ba léegi booy booy kaay booy yow lan laal def père xam nga lan nga def booy non dañ dëkk ak yow si koñ bi kenn mënul am jàmm père da ngay lijjanti père lu nit wax nga dugg ci père mayoo kenn jàmm àdduna du noonu nag da ngay may nit ñi jàmm tamit booy kaay loolu kese la père waaw booy tapal ndànk dama lay wax allez yow loo bëgg ni noo taxaw rek booy gis nga man dama lay wax benn affaire rek pour nga xam xëy na yow comprendre ko man booy doo dem de maa xam ne boo demee maa dàq daw da may dégg kan laay daw père kon da ngay déglu ma wax li may wax dinaa ko wax waxal li ngay wax yaa ngi dégg waxal li ngay wax booy benn affaire dafa am damaa bëgg nga déglu benn jour laa la benn jour nokk naa ci 127 personnes benn jour yow mi non dama lay wax dama gën a mën sa bopp waay waaw ma dem booy mënoo dem waaye lii la nii quoi papa yow la nga def sama papa lan laa ko def dama xool naan kii papa mbay mu naan ndox ndox jotagul de tàmm nga lu bon fa muy laaj ndox waaw yow daal tàmm nga koor moom lii rek nga koy wooree ndox doo fi dogee de doo fi dog de ci doom doo fi mbay dogee tax nga solo ba tuway lan la ndox yaa ko lu dul dog lii la tàmm na lii bilaay fu mu dem ruslooñu yow foo dem ruslooñu pa waa jugal bay gaaw papa jugal ndox non fii mën nga may ndox de ndox moom mënuñu la koor gi lañ nekk koor lañ nekk ci koor lañ mu naan bisaab fii mënoo fi am ndox mënoo fi am bisaab bilaay gàcceel nga ni tax nga lu xew bu ñu génn ñu ne seen papa foo dem ruslooñu wuy ma xam ngeen lan jugal
bàyyi leen ma régler situation bi comme Mbaye mënta jóg léegi nag xaar ma woo Habib Dabo ah ñu indi pikiir gi léegi coow li jeex da ngaa jóg lan lu xew ah da nga doon dof doon kon yow dofoo xam ngeen lan la kon yow man bu ma kenn woo ci si yu mbay yi maa ngi Modou dañoo naan dañoo naan ah dañoo wax naan ne naanaguñu yow bàyyi di ñu gàcceel. noddu nañ de bu ñu nootee xam nga ban heure a jot tisbaar mooy soog a